dénk leen ma seen noppub diir ma tàbbal ci bànneex bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na takk ak TapTap Send mooy application bi mujj a juddu waaye xéwe la lool ci askan wi. di ñaan daal na ci ñëpp jàpp état bu kenn des na ci ñëpp jàpp rek billaahi wa rasul yi loolu daal lay ñaan na ci ñëpp jàpp ci barke Seydina Muhammad rek mu ngeen ñëw ci jàmm ak salaam. mu ko ciy ñaan dimbal lu mu ci man mu def ko ci ba xale bi dellu si ci ay mbokkam loolu rek lañ koy ñaan waaw di ko ñaan Marème Sall waaw yaay ñëpp nag. du fa yàgg am la te war nañ tax au moins même bu dee suñ moo jigéen na ci ba dara liwul ñeneen ñi fa ne tamit te ñooñu instant ñi ngi koy xamee xam nañ ne lii am tey suba mën na ñëwaat mën na leen dal. téléspectateurs yu Diaspora 221 ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax ni ñu ko daan defee saa su ne doon lañ ko defee waat fépp foo xamante ne rek jafe-jafe dafa am di soxla boo xamante ne soxal na askan bi dañu fay dem taataan leen suñu micro tey nag ñu ngi fii nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Scat Urbam fekk si benn famille boo xamante ne jamono ji dañu jaaxle gannaaw seen doom boo xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Serigne Mor Mbodj Mile ñu daal di koy nag teg loxo fa nga xamante ne moom mooy ci aéroport bu Tunisie lan moo ko waral lan la rek njaboot gi di xaar loolu lépp dinañ ci am lu leer gannaaw rek bu ñu déglu ki nga xamante ne moom mooy magam bu góor di ki nga xamante ne moom mooy Khadim Mbodj. Khadim ñu ngi leen nuyu Sarak ñu am 25 ans nekkoon étudiant fi nga xamante ne moom mooy ci Tunisie di doomu Sénégal boo xamante ne bourse lañ ko mayoon mu dem fa jàngi ñu teg ko loxo alxames bi ñu génn ndax mën nga ñu wax ni mbir yi lan moo ko waral. waaw mën nañu wax ni comme daa jàng ba pare waroon ñibbi si définitivement comme boog jeudi la waroon ñëw 15 heures 16 heures. ba ay booru 17 heures 16 heures ñu wooñu am ku ñu woo nag xamuñu ko mais moo ñu woon nañu daa am problème aéroport jëm leen a jot ambassade ñu intervenir léegi noonu bañ ñu ko waxee ñu dem woo ji waa kuñ xam fii ni mu dem ñu lijjanti ba jot waa ambassade léegi waa ambassade dem yónni kenn kooku ba mu demee policiers yi ne ko fii de ab sénégalais bu ñu téye nekku fi ñu comme ñu bàyyi ñu dem ma jug dem aéroport comme que nee ñu jàppuñu ko dañ koy ma dem toog lijjanti pour di xaar pour mu ñëw 22 heures 23 heures ba 1 heure du matin 2 heures laa jógee AIBD taxaw xaar gisuma ko mais ma daje foofu ku ko xam koo xam ne ñu tase naa moom aéroport kon nee na ma ba mu ko mujjee gis bureau lii bi la ko gisee woon douane bi moom ne moom gis na ko aéroport mais après mi ngi fàtte ko ne gisul ko ci biir vol bi am na keneen ko wax sax ne yow ki nga doon wax tey sax ñëwul ci vol bi ba ñëwee nag ma tase ak ñoom foofu ñoom ñu wax ma ñoo ma confirmé ne comme boog ñëw na aéroport mais liiwul léegi lendemain bi ñu woowaat waa ambassade ñu yónniwaat kenn kooku dem foofu waa police waxaat leen ne nii téewuñu fi benn sénégalais muy 2 jours ba beneen 3e jour bi nag dañ fa dem étudiants yi yëg nañ ko tamit def nañ mobilisation foofu noonu ak seen xarit yi ak étudiants sénégalais yi ne fa ak africains yu bëri ñu dem fële aéroport dem laajte jaabante dem ñëwaat am na sax ñu ne dem nañ ci police yi xool te gisuñu ko léegi si bu ngoon si ambassade delluwaat foofu lañ instant boobu lañ doog a nangu nag ne leen ne diw de mi ngi fi woon jàpp nañ ko ndax nee nañ da doon xeex ak police yëpp. D'accord. loolu lañ ko wax loolu la ñuy wax. mu jaaxal ñu trop ndax xamee wuñu ko. léegi depuis loolu nag après ñu ngi déglu mais si ngoon si après lañ xam la ñuy wax ñu ne ñu ngi jàpp nañ ko léegi mardi la ñuy waxoon nañ koy jugé. te mardi bi sax léegi ne déggatuñu si dara nee nañu vendredi. mardi comme tey jii. mardi suba. d'accord comme suba. waaw léegi ñu ne vendredi léegi lañ nee nañu vendredi lañ ko war a jugé. léegi ñu ngi déglu après nag depuis boobu. ku ñu xam ñu ngi lay jéem a woo luñ mën a lijjanti rek ak numéro bu ñu xam rek. depuis boobu ñu ngi woo ambassade. étudiants yi tamit tooguñu benn yoon. ñu ngi dem di ñëw di jéem a lijjanti ndax ku mel ne ñi jiite association étudiants yi ne foofu. association étudiant Fax association étudiant Tunisie. kenn ki mi ngi tudd Seydina ak keneen ki di Idrissa ñoom ñëpp heure bu ne ñu ngi liggéey ak ñeneen. ndax fii nii heure bu ne ñu fi ñëw ñu si yëpp woowu ma leen mais di woy may woo. jox ma numéro ne ma wool diw wala wool diw après ñu ngi lijjanti tey nag wax nañ ñu mun naa léegi ñu ngi topp affaire yi.
ñu ngi koy lijjanti. d'accord léegi biñ ko jàppee waxuñu leen ban motif la ko police arrêté woon ba xeex mujj ci am wala lan la. non loolu waxuñu ko. waxuñu la dara lu jëm si loolu. d'accord moom ay papier mu ngi woon en règle. waaw loolu la ñuy wax man comme li ma doon expliqué sànq. lii moom nee nañu après ma loolu sax yéex nañ ko yëg mais passeport boobu moom yëgoon nañ passeport am dafa jeex. léegi renouvelé na woon jéem na ko renouvelé mu tardé. ba semaine bi muy ñibbisi la doo ko jot passeport am. d'accord lundi bi la dem ñu jox ko passeport avant léegi mu ñëw prévoir léegi ñu jox ko date ne ko jeudi ngay ñibbisi. moom yàgg na Tunisie. waaw yàgg na ko mi ngi ko depuis 2016. 2016 ak léegi musul ñëw Sénégal. non non 6 ans mi ngi foofu. mais yéen a ngi doon déggante ak famille beeg yëpp. waaw ñu ngi koy déggante chaque fois moom ñu ngi dégg xam si lu mu nekk. d'accord moom musu fa am problème ak yooyu. non non mosu fa am problème. depuis li mu fa nekk yëpp am fa woon benn yoon problème. d'accord ndax état Sénégal wala mbokk étudiants yi comme ñu ngi ciy wax ak avocat yi yooyu yax jug ngeen ci famille bi. waaw ñun ñëpp ñu ngi ciy jiw. depuis loolu luñ mën a yaakaar rek. ñu ngi jokkoo ak ñoom am na waa famille boo xam ne ko chaque fois mi ngi en contact ak waa ambassade. moo ñu wax tey woo naa leen nii lañ ma wax woo nañ ñu ngi ci lii ñu ngi def lii ak ñu ngi def lii depuis boobu moom lañ ko bàyyeel moo koy lijjanti. chaque fois suñu waxee ñu ne tey lii moo ci am ñu ne ko waaw ñu déglu ko. d'accord ba muy préparer voyage am pour ñëw Sénégal ndax déggante ngeen ak moom xamoon ngeen kañ lay ñëw ak yooyu. waaw xamoon nañ ko ne ñëw sama rakk bi sax déggante na moom. ba jeudi bi ay 14h. déggante na ak moom. mooy jour bi ñu ko jàpp. waaw avant muy jógee pour dem aéroport boobu lañ mujjee déggante. léegi buñ ko jàppee ba léegi am ngeen nouvelle am gis ngeen ko woo ngeen tegaat moom téléphone ak yooyu. waaw loolu moo ñu jaaxal nag te loolu la ñuy insister depuis loolu nee nañ ko. au moins même nee nañu bu dee mi ngi si jàmm te xam mais bëgg nañ au moins ñu gis ko wala diw dem ne gis na ko ñu ngi si jàmm ñu xam si lu mu nekk moom tamit mu xam ne au moins kenn seetaanu ko ñu ngi def lépp luñ mën pour mu delluwaat suñu loxo. bi muy dem Tunisie di tukki bourse la ko nguur Sénégal mayoon mbir mi nu mu demee woon moment. waaw temps yii nag ba muy dem 2016 bourse li la amoon Tunisie. bourse franc lii tunisio sénégalaise. bourse coopération léegi ñoom ñaar ñooy si am na partie boo xam ne Sénégal ñoo koy jox. état du Sénégal moo koy fay beneen partie bi état du waaw Tunisie loolu la doon tere. non non depuis boobu nag 6 ans yi fa nekk yëpp bourse boobu la amoon. d'accord actuellement ndax combat bi yéen a ngi ciy dugal ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay autorités yu nekk ci dëkk ba wala étudiants yi ñu ngi ciy def ay jéego promo bi mu nekk lool. waaw ñu ngi ciy jéem képp ku ñu xam rek dinañ la woo nga jéem a jàpp si. pour nga jéem a mbokk yeeg ñëpp ku nekk koo dégg ne mën na cee li lijjanti dara rek di nga ko woo wala nga jox ñu numéro ne wool diw dina ci def dara loolu moom de ñu ngi koy def depuis boobu. d'accord ana papaam ak yaayam ñooñu. waaw papaam mi ngi nii toog nag mais yaayam dafa gaañu 2020 fekk ko fi woon sax. d'accord léegi combat bi lan ngeen ci xaar ci état bu Sénégal. waaw état Sénégal liñ ciy xaar rek ndax xam nañu ñun liñ koy diiñ leer nañu mën nañ war na ni defu ko wala bu ko defee nañu jaax actuellement lan lañ koy ji. xam nga dañ ne daa joteeg policier loolu la ñu wax ko loolu kese la ñu te loo xam ne ñi ko seedee yëpp xam nañ nduruwu ko. da doon xeex foofu. déedéet dañoo ne comme boog daa joteeg ak policier nee nañ daa agressé policier loolu la ñuy wax version boobu la ñuy jox ñun nag xamuñu ci leneen te dinañu jaaxal bu dee dëgg la ñi ko xam tamit ñoom ñëpp loolu la ñu wax dinañu jaaxal dëgg bu dee moom moo def loolu ñu wax te gëmuñu sax ne moo ko def. d'accord jéem ngeen a approché Sénégal fii ñi nga xamante ne ñoom ñooy xeex ak yelleefu doomu aadama jéem approché yi nga xamante ne ñoom ñooy activistes yi yooyu noonu. non jéemuñu leen activiste ndax am na benn activiste bu ñuy jot boo xam ne moom fee la ne Tunisie. waaw moom mi ngi tudd benn Guinéen la. tur bi nag tur bi laa jàppal mais. waaw Mahmoud Kaba moom depuis boobu moom. mi ngi siy jéem dara moom si affaire migrants yi lay liggéey. xam naa nag benn xaritu sëñ Mor Abdou Diallo moo ñu boole moom. nañu boo leen ko woowee dina ci def lu mu mën depuis boobu nag mi ngi ci. gis nañ combat bi aussi yàggul mais réseaux sociaux yi ñëpp ñu ngi koy partagé aussi ñi nga xamante ne ñoom ñooy journalistes yi ñëpp ñu ngi ciy jàpp loolu naka ngeen ko gisee. waaw comme ni ñu ko waxee rek vendredi si ngoon bu ñu xamul dara. bañ ci yëgul dara damaa woo benn xaritam boo xam ne ñoo fa nekk ndaw ñoo demandoo woon kooku ñibbisi na depuis janvier kooku moo ko njëkk a posté si réseaux sociaux yi am na keneen ku ko posté tamit depuis boobu tamit étudiants yi yëg ko étudiants yi tamit ñoo tamit tooguñu. def nañ seen réunion def lépp. ñoom ñoo décidé ne dañ koy lawal ba mu ñëpp yëg ko moo tax instant yi ñu partagé ko ci réseaux sociaux yi nii ba mu law nii. d'accord musul am foofu benn problème bu mel ni. non musul am benn problème.
depuis mu fa nekk moom mosu fa am problème. dafa décidé woon ñibbi si Sénégal définitivement. waaw dafa pare jàng depuis ma xool fi mois bi juillet juin xam juillet la soutenir ba pare léegi moom ñibbi na ba def stage am def lépp soutenir jëlee bagaayam ne di ñibbi si. d'accord waaw. d'accord ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. waaw jërëjëf ñu ngi leen di gërëm yéen tamit. lan mooy sa mot de la fin lan ngay tàggatoo ak lan ngay dénk askan beek ñi nga xamante ne ñoom ñooy suñu autorité. waaw au delà de sax kaaw sëñ Mor mais xam nañ ne ndax niñ ko déggee du fa yàgg am la te war nañ tax au moins même bu dee sëñ Mor jigéen na ci ba dara liwul ñeneen ñi fa ne tamit te ñooñu instant ñi ngi koy xeexal mais xam nañ ne lii am tey suba mën na ñëwaat mën na leen dal su changement amul te war nañ cee ambassade war na cee def dara ba xam ne suba deneen yooyu di si am ndax wax nañ ma ni booy dem di nga waajal sa bopp ndax di nga xam ne boo moytu di nga fa am problème te loolu lii woon ndax balaa yàgg rek di gisoon nañ fi vidéo boo xam ne amoon na ay Sénégalais yu ñu fa doon dóor si biir lii ba aéroport ba te problème yi yàgg na fa am. d'accord merci beaucoup. merci beaucoup ñu ngi leen jaajëf. soxna si ñu ngi leen. waaw maa leen di fay. lan nga ci sëriñ. man tantam la man ak yaayam suñu ñaar yaay ñoo bokk ndey ak baay. jamono ji jàpp nañ ko mu ngi ci kaso bi lan ngeen di xaar ci état bu Sénégal. xanaa ñu jàppale ñu rek ci dimbali ko ndax yaayam dundul bu fekkoon yaayam mi ngi sa waaye yaayam newu fi papaam rek moo fi nekk ak xale yi te xam nga ne moom loolu dañuy gaaw a jaaxal xale yi nga ne dekkatuñu naanatuñu di ñaan daal ni ci ñépp jàpp état bu kenn des na ci ñépp jàpp rek lillaahi wa rasuul yi loolu daal lañuy ñaan na ci ñépp jàpp ci barke Seydina Muhammad rek mu génn ñëw ci jàmm ak salaam loolu daal lañuy ñaan te kenn bañ koo sonal loolu daal lañuy ñaan ndax naar yi mu ñoo xaw a doy waar looloo tax loolu daal lañ bëgg ñu ñaan yàlla rek mu génn ci jàmm ak salaam ndax mbokk yaa ngi ni kenn toogatul kenn taxawatul ay xayti yaayam ak yëpp ñu ngi taxaw waa koñ bi yëpp kenn desul ñëpp a ngi taxaw ñu ñaan daal ñu li laay war a suulee gouvernement bi jàpp ci ak ministère yi ñoom ñëpp ñu jàpp ci la bu kenn des ambassade yi ñoom te nañ ci def fu la def ci fayda ndax yàlla ñu bàyyi ko ndax xam nañ li ci ku ñu jàpp daal loolu daal lañ bëgg. ñoo dëkk man mère Thiama ñoo dëkk bi ñu dëkkee ba léegi yàgg na xamuñu nag ci ñoom lu dul baax am ngor yem yaru demuñu dikkuñu amuñu xarit amuñu àndandoo ñoom ci seen biir bopp ñoo nekk ay xarit bu dee Awa Njaay mais di jigéen yaayam ay xaritam foo ma soon gis yaayam gis ko fa yaayam nag sëy ba sëy jeex muñ sëy yaayam amul xarit amul àndandoo bu jógee jumaa ja mi ngi ci liggéeyam su jógee ci liggéeyam ma nga dem marché jëndi lu mu war a togg jaay ko ndekki suba kenn xamu ko ci caaxaan kenn xamu ko ci dem kenn xamu ko ci dikk papaam ji ñu nekkal itam nekk nit ko yaru mag mu yaru kenn xamu ko ci ñàkk fayda kenn xamu ko ci dara waaw xale bi tukki itam kenn xamalu leen dara kenn xamalu leen dara dafa metti nag nga nekk ci dëkk sa yaay feebar ñu woola wax la ko ba mu nekk ba yàlla def mu nga ne damay ñibbisi sa yaay na la déedéet toogal nga jàng la la ca neex ak la la ca naqar yëpp nga toog di jàng ba yàlla def sa jàng jeex nga war a ñibbisi ci sa papa ak say mbokk ñu téye la nii dafa metti wante nag tuuma dafa yàgg ci àddina waaw ndog la rek nag yàlla na doon càngat ci moom yàlla na ko liggéeyu ndeyam ak barke baayam wallu ba jafe-jafe yi mu nekk mu génn ci kenn xamalu leen dara baax nañu yaru nañu amuñu xarit amuñu àndandoo demuñu dikkuñu waaw man daal loolu laa xam ci ñoom ñu doon nag ay góor yu set wecc waaw kenn xamul leen ci caaxaan seen yaay fa mu tëdd wallaay lii yëg na ko waaw lii dal doomam ji yëg na ko doom yi rek lu mu liggéey ngir yàlla ak boroom këram ak i doomam taxawaaluwul tendee falul ñaanul ma sàmba ñaanul ma demba lu mu am doy na ko lu mu ñàkk buñ na ko te yàlla tax kon nag loolee mu doon def yal na ko yàlla fay ci jaaxle gii ñu jaaxle ci doomam ji yal na ko yàlla teggi ndegam nag séyoon na ci farata sell ak sunna sidina Muhammad di muñ te yàlla rek tax la mu doon muñ yal na ko yàlla fay ndegam yàlla ku muñ rek la àndal la mu doon muñ yal na ko yàlla fay ci doomam ji mu génn ci jàmm fekk fi jàmm. lan ngeen di xaar suñuy kilifa autorité li ñuy xaar nag ci kilifa yi Macky Sall moo jaboote ñëpp Macky Sall moo jaboote ñëpp njabootam la waaw kon képp koo xam ne génn nga bitim réew am ndog-ndog ci ca bitim réew da cee war a taxaw waaw da cee war a taxaw loolu rek lañ koy ñaan mu taxaw ci génne xale bi xam ne lu ko fa dal rek njabootam la dal
te na xool ne bu doon doomam la di lu mu ci man dina ko def kon nag kii itam dafa bokk ci njabootam ndax kenn du wax ne Mor te doon ne sénégalais la te moom mooy président Sénégal kon nag ñu ngi ko ciy ñaan dimbal lu mu ci man mu def ko ci ba xale bi dellu si ci ay mbokkam loolu rek lañ koy ñaan waaw di ko ñaan Marème Sall waaw yaay ñëpp nag waaw